Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ami fidèle internet nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziar comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defale di leen dalalaat bu baax fi nga xamante ni moom moo di fii ci Sen TV comme chaque samedi ni ñuy ñëwee fii di waxtaanee ki nga xamante ni moom moo di suñu papa Iran concerne lépp loo xamante actualité la moo xam politique la wala sax li nga xamante ni moom moo di diine gis nañu ne nag fi ne nii li nga xamante ni moom moo di actualité bi visé wu na bu baax a baax jëm ci fi nga xamante ni moom moo di politique bi bu baax a baax lu concerné loi d'amnistie bi dinañu ko waxtaane waaye tamit ku ne xam na ne si koor gi jeex na ba pare tamit ci fan yu mujj yi te du ñàkk li nga xamante ni moom moo di ay leeral oustaz defal ñu ko ci moo xam ay ngëneel wala sax loo xamante ni war nañu ko def concerné suñu diine ginnaaw bu ma la nuyoo oustaz bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan. maa ngi lay fay di leen nuyu yéen ñëpp di leen baalu àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal yàlla nañ ko fekkee at yu bëri te at mu ñëw dàq ren dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam voilà. alors oustaz comme ni ma ko waxee rek ci sama commencement gis nañu ni li nga xamante ni moom moo di koor gi mi ngi jeex mën nañu ñii ngi naan tey ak suba moom mooy nekk korité suba ak ginnaaw suba di fees mooy nekk korité fan yi mujj yi ci koor gi oustaz lan la ci yàlla def ci ay ngëneel. xam nga nit ñi dañoo yàkkamti korité comme ni ñu yàkkamtee dog dog bu desee juróomi minute ñu ne yow ban heure nga yor nga ne man de mooy 25 ñu ne amoo heure yow ban heure nga yor nga ne mooy 22 kay 24 ñu ne waaw yow yaa am heure di nga woor ay waxtu ay minute rek dese la nga yàkkamti ko noonu la ñu def ci korité gi dañoo woor ay fan yu bëree bëri benn fan ñaari fan dese ñu commencé wax naan kañ la korité ñi naan tey la ñi naan suba la koor yi moom mu ngi aju ci weeru feeñ woor aju ci weeru feeñ korité aju ci weeru feeñ su weeru feeñee nañu wori bu feeñul nañu matal rek moo gën waaw kenn ku ne na nga jàpp ni looluy dëgg bu weeru feeñee nañu matal waaw bu weeru feeñee nañu wori su feeñul nañu matal voilà ko defee aussi ñu mottali ñi bu ñu matalut bu ñu matalul kay ñu mottali bu ñu matalul ñu mottali waaw nañu matal bu ñu matalul nag ñu mottali waaye weeru koor moom bu la ci kenn ndax na weeru feeñ rek na ko ñaar ñu maandu gis ñu wori na ko mbooloo mu bari gis ñu wori nañ ko gisandoo ñun ñëpp ñu wori buñ ko gisu nag nañ mottali nañ matal suñu matalee nag doo ko par force ñu wori moom matal bi moom par force ñu wori waaye loolu mooy sunna bi mooy ngëneel bi mooy farata bi waaye itam woor ba heure bii nga dog ko ci caaxaan man duma dog koor caaxaan man bala maa dog julli timis ba pare billaay laay ali na ngi ni laay leen bala maa dog julli timis ba pare parce que duma dog ci suma caaxaan woor dafa métti nga woor ba pare di ko dog ci ay dog jot naa nga dog nangam loolu duma ko def déedéet dafa war a leer daal man kaa day leer nañ korité itam noonu la mel lu day leer nañ ci man ma doog a wori ay waxi caaxaan yi duma wori loo day leer nañ ma matal ma wori baa ma matal rek waaw donc noonu la woor weeru koor noonu la voilà. alors ñu gis ni ko weer wi 30 jours la waaye jour maanaam 10 jours yu nekk am na loo xamante ni moom lay représenté dañuy wax ni que dernier jour yu mujj yi dafa nekk ay jours yoo xamante ni si yu am solo la nga ni laaj ñu ci ay waaw jour yu mujj yi jour yu am solo la ndax ci la ñuy goreel ci safara kenn du dem safara ci jour yu mujj yi waaw goreel nañ jaam yépp ci safara ci ñi ko woor waxuma ne ko yàccaaral la sëñ Abdou waxoon ne mbër ma dañ ne ko bàkkul mu ne ku ne yàcc maa la man waaw ku ne yàcc maa la man ma ne sëñ Abdou ne ku ne yàcc kay ñëpp la man waaw waaye itam du noonu waaw nañ ko teg rek ci yoon wi nga xam ne bu weeru feeñee ñu wori bu feeñul ñu woor ba mu mat waaw ñu matal ko dégg nga waaw nga ne lan d'accord alors bu feeñee rek ñu daal di koy matal waaw ak am na loo laaj maanaam li nga voilà ñaay te xeel nañ la waaw ku ci gaañu tiy jullit aljana moom leer na waaw moom bu dul weer wi sax nga dem aljana
waaw bu dul weer jullit lu muy taxaw jullit du taxawaalu jullit moom aljana la jëm kiy julli nag moom ma leerul waaye jullit moom leer na ma kiy julli nag leeru ma moom kiy julli mooy kiy def entraînement rek sëpp sigi asalaamaaleykum booy li nga wax dëgg loolu du julli dara booy li nga wax dëgg yow kon yaa ngi doon teewlu waxtaan wi mais teewlu woo sa julli waaye kiy teewlu yàlla di teewlu julli di nga xam day génn àdduna ci biir xolam génn ci lépp dëkk def ci yàlla kooka muy jullit waaw kooku muy jullit xol bi day laab waaye dugg ci jàkka ji wala nga dem ci mbooloo miy julli te sax xel yaa ngi buñ ne la tàgge woon nit nga kontaan ba doo julli loolu baaxul lool kooku di dem aljana kiy dem aljana jullit pire lay doon waaw bu leen fooye seen bopp jullit pire lay doon mooy dem aljana kuy julli nag du dem fenn moom fenn la du dem moom du dem fenn julli rek du dem fenn jullit mooy dem fenn moom mooy dem aljana waaw kay. kon am nañu yaakaar ni ki nga xamante ni moo fi jógee ci dernier jour koor yi mooy maître Khoureyssi Ba nga xam ne ñii ñu ngi principal ñu ngi koy waaye jullee pour denc ko mën nañ am yaakaar bu rafet. ci njort bu rafet ci moom. jullit la waaw. ndax moo bokk na si ñu doon plaider Ousmane Sonko. jullit la kay parce que bu di julli rek jeex na waaw dernier jour yi moom goreel nañu ñépp ci safara waaw safara goreel nañ ci ñépp ku ci naroon a dem doo ca dem waaw ku ci naruloon dem nag du ca dem kooku moom ay waxuñu ko ci naruloon dem safara waaye ku ci naroon a dem dootu ca dem ndax dañ koy goreel yàlla dafay goreel nit ñi jël bi ngi yërmande la digg bi njéggal la mujj gi baal àq la waaw goreel ñépp safara la waaw waaye waxu caaxaan la nitu yàlla nga mooy lan weeru koor woo kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun weeru koor maa ko farataal ci yéen ngeen woor ko farataal rek la wax nañ ko woor ni mu ko yàlla santaani jeex na ku dee bu ko neexee yóbbu ko safara su ko neexee yóbbu ko aljana su ko neexee yóbbu ko laaraaf moom loolu waaye nag warlu na ne ku weeru fa 10 jours yu mujj yi ku ci dee goreel nañ la safara waaw goreel nañ ñëpp safara waaw ñi nga xamante ne dina fekk yow mal xiyaam moom nan lañ koy dund. ñoom ñu dund lañ doon dund rek ñu dund lañ doon dund rek duñ dund si fii de dañuy dund foofa waaw lañ doon parce que ñoom dee nañ avant weeru koor yi voilà waaw ñoom dem nañ avant weeru koor yi ñu dund seen dund rek. alors. bu fekkente ne weeru koor dafay dugg si nii nga gaañu si nag te amoon nga mbégte kontaan weeru koor bu ñëwee nga di nga ma ne boo di julli aljana nga jëm boo di julli rek waaw nekkal julli rek aljana nga jëm weeru koor yi nga woor ko wooroo ko yëpp dafa tolloog ñi nga xam ne namoon nañoo dem safara goreel nañ leen ci safara waaw ña ca namoon a dem waaye ña ca namuloon dem duñ ca dem aljana rek lañ jëm waaw kuy julli aljana nga jëm bi des muy muuru koor mi waaw muuru koor dañ ko waaw acca voilà mën nga see ñëw comme ça nga leeralal ñu ko. waaw muuru koor mi dañ ko war a génne buñ ne suba ñu kori dañ koy génne bu koor gi desee 2 jours kon mën nañ ko génne tey wala suba ñu joxe ko waaw boo leen ko joxee seeni borom nag ñoom ñu mën cee sàkk li ñu jaay li ñu jëriñoo moo gën waxuñu nag xaalis muuru koor waxuñu xaalis ndax xaalis dañ ciy wuute am na ñu ne wér na am na ñu ne wérul waaye ceeb ñëpp d'accord nañ ci dugub ñëpp d'accord nañ ci fromage ñëpp looy dundee rek ci weeru koor waaw d'accord nañ nga génne 2 kilos 500 moom ngay joxe sa muuru koor man nag la ma gis ca Tiwaawoon ba léegi nii saako dugub la ñuy génne moom la ñuy joxe suñu xëyee daal teg ko ci buntu nekk Serigne Cheikh ku wàcc bu sëñ Abdou wàccee natt ku sëñ Mansour jógee këram ñëw natt kenn ku ne da ngay natt li ngay natt dem sa yoon ñu pare jox ko faqiir yi nga xam ni ñoom la yàlla wax ne innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin nañ ko jox faqiir yi ak miskin yi ak ñi nga xam ne amuñu dara ñu jox leen ko waxuñu ne nga defet natt ko ba pare ne joxal ma sa maam mu déedéet waaw waxuñ loolu de natt ba pare ne joxal ma sa maam wala am demal joxal ma sa bàjjen wala am joxal ma sa najaay wala am joxal ma sa baay déedéet natt ko jox ko ñi ko yeyoo ñi nga xam ne dañoo sonn nga jox leen ko mooy tax muuru koor mi yegg waaye boo du loolu du yegg
ku woor ba pare nag ti génnoo muuru koor sa koor du dem dañ ko aj rek dañ koy aj fële ci kaw bàyyi ko fa ba nga génn ko ñu doog ko yóbbu ca koor yi baax yéen waaw muuru koor dafa foor waaw muuru koor daanaka mooy woor rek ku ko génne rek sa koor dem na waaye ku génnewu sa dara demul waaw kuy wooree da nga ko war a génne c'est forcé. kuy woor ñëpp dañ ko war a génne waaw da nga koy génne génneel ko sa bopp génneel ko sa njaboot ñëpp yaa leen koy génneel sa jabar ak say doom ak ñëpp yaa leen di génneel muurum koor boo ko mënee. dans ce cas boo leen génnee leen ñoom duñu génnee wala. déedéet boo leen génnee dootuñ génne di. parce que damaa dégg benn mère mu naan da nga ne war a génne seen muuru koor yi joxe 1000 francs xaw ma ndax koor bi. waaye 1000 francs lan 1000 francs daa bëgg ay 1000 rek ay 1000 la bëgg waaye ku naan la xaalis rek xaalis la soxla waaye daal wuutal ceeb wala nga wut dugub waaw li ngay dundee nga génne ko 2 kilo genn wàll mooy sa bopp 2 kilo genn wàll sa jabar 2 kilo genn wàll sa doom ba mu daj waaw noonu koy génnee. doom bu nekk 2 kilo genn wàll. waaw kenn ko ne 2 kilo genn wàll moom koy génneel waaw moom ngay génneel sa bopp moom ngay génneel sa jabar moom ngay génneel sa doom moom ngay génneel ñëpp kenn ko ne. faqiir mooy koo xam ne la mu am na waaye la mu am doyu ko am na waaye la mu am doyu ko koo koy faqiir miskin nag mooy koo amul dara koo xam ci suuf si lay tëdd sa amul sax ba sangu fanaan koo koy miskin waaye yàlla nee na nag booy joxe njëkka la jox faqiir bu desee nga jox miskin ñu ne ko yàlla lu tax loolu kii moo gën a ñàkk ñu njëkk koo jox mu ne waaw ndax da ngeen koy encourager li mu nekk ndax li mu am doyul waaye mu ngay góorgóorlu kay ne dafa làññaara rek waaw doog na làññaara rek toog moo tax moom la ñuy mujj a jox waaw faqiir ngay jox doog a jox miskin innama sadaqat lil fuqara wal masakin loolu yàlla wax faqiir nag mooy koo xam ne li mu am doyu ko li mu am doyu ko miskin mooy ko amul dara ngo waaw moom bu fekkee faqiir nga man nañ la ko jox boo dul faqiir nag yaa xam waaye daal faqiir daal lañ koy jox moom murum koor moom. ko am doole di liggéey comme moom est-ce que war nañ ko mën a jox. mu ngi moom daal mu ngi noonu bu amee doole di liggéey moo xam léegi nee na faqiir la baax na nañ ko bàyyi ci faqiir rek. waaw déedéet yow kay gannaaw loolu nga bëgg a doon acca gannaaw bi ñu la jaajëfalee ci laaj nga xamante ni dañu koy boobu léegi ren mu gis loo xamante ni fu ma juumlee wala boog mën nañ ni suñu aliwa guddul que bi ñu juddoo aussi tamit yàggul waaye dañoo nemmeeku loo xamante ni ñun personnellement ñu koy doon gis ci bu ñu xamee ba léegi mu tombeek leetu xatat boo xamante ni ñëpp boose ñëpp maasé célébré doo muy diggante murit yi ñi nga xamante ni moom mooy tijaan yi tey ban jàngat lañu war a am ci li nga xamante ni moom mooy leetu xatat bi wees laylatul xadar bi luñ ci jàngat bu fekkente ne murid yi seen natt ak nattu tiijaan dafa bokk daje dañuy àndandoo mais murid yi seen natt bu bokkuloon suñu natt du kon duñ def kon dañuy xaar ba seen bos ñëw ñu doo ko def waaye natt bi Sëriñ Tuubaa wax dañ koo natt mu tombeek suñu laylatul xadar muy benn waaw ñu def ko muy nekk benn waaw voilà bu fekkee ne ba nga xam ba léegi gisugoo lu mel noonu kon na gis ko ren waaw gis ko ren nga xam ne loolu daal baax na waaye xam nga ñun suñu réew li ko yàq parparloo waaw parparloo mooy yàq mbir mi laysa minna man daa ila asabiya yeneen bi nag nee na kuy parparloo bokkoo sama xeet laysa minna man daa ila asabiya kuy parparloo bokkoo sama xeet te parparloo ñu yàq tey bu fekkoonte ne tomb Sëñ Tuubaa tombam dajewul ak tomb ko laylatul xadar ñuy suñ tomb dajal duñ bokk daje mukk duñ bokk daje abadan waaw loolu lu ko jar li war a rafet mooy ñu bokk laylatul qadar bokk korite bokk woor di bokk li waaye duñ ko def ñii dañ naan waaye bu feeñee sama yoon nekku ci man sama sëriñ waxul dara mais loolu du wax sama sëriñ wax xanaa sëriñ bi ngay wooral yàlla ngay wooral yàllaa ne kutiba alaykumu siyaam maa farataal koor ci yéen kon kay wooralal yàlla waaw waaye boo wóoralee sa bopp du sotti wala nga woor sa sëriñ nga naan sëriñ bi lay wooral man sëriñ bi daal bu wooree danaa woor bu woor du ma woor man bu feeñee donte ñi gis nañ ko man sama yoon nekku ci man fa ma bokk rek loolu par loolu baaxul
waaw te waaw xam nga ankay benn la dog ak timis benn la xurubu samsi bu jant bi sooyee rek dog leen bu jant bi sooyee ñu julli waaye jant ba soo la kenn xamul parparloo bi dafa bëri ndax da ngay dem ci dëkk gis ñii dog dem ci ferente ñii duñu dog duñu bokk heure bokk jant bi mais loolu mante ne biir ndakaaru gi sax am na ñu dul bokk dog biir ndakaaru gi am na ñuy dog tey am na ñuy dog léegi am ñuy dog ci kan am ñuy dog loolu parparloo la waaw moo tax man nag damay def bi gën a wóor waaw man daal bu ñu noddee timis buñ ne dog leen man ne acca julli duma xaar noddu gi damay dog damay julli su ma jullee pare dog kii mooy sama seede mu ngi nii waaw ndax sama dog moo ko yoreel bu jant bi so may dog waaw may julli su ma jullee pare dog nag waaw donc loolu gën a wóor waaw parce que jamonoy parparloo ak xëccoo jëm fu ne jëlal la gën a wóor nga di ko def waaw bu ñuy parparloo ko xëccoo def jëlal ba gën a wóor yow nga di ko def moo tax man ma jël bi gën a wóor di ko def waaw amuñu lanti waaw waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax yonent bi bu fekkonte ne moom la buy dog may dog bu doon yonent bi buy dog may dog waaye nag du ñii duñu yonent duñu dara waaw seen bopp rek lañ fi nekkal moo tax man bu dog jotee rek ma dog bu julli jotee rek ma dog waaw bu ma jullee ba pare nag doo ko jog waaye bu yonent bi nekkoon buy dog may dog buy dog rek may dog waaw ndax benn lay doon yonent bi bëggul koy parparloo bëggul koy xëccoo bëggul koy di xiiroo doo bëgg nit ñu nekk benn moo gën looloo gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñun nag li ñuy def kenn xamu ko parparloo fii xëccoo fii ñiiroo fii maa sama sëriñ man sa sëriñ sama sëriñ man seen sëriñ bi du mbër ñu def leen ay mbër nag waaw di leen bëreloo te sëriñ ci talu ñurul kaay ma wax la nag yi nga sëriñ Touba ak Seydil Hadji Malick ak sëñ Babacar ak maam Fallou Mbacké ñëpp dañ daan déggoo ci weeru koor du mën a doon lu dañ ci daan déggoo dañ daan woyante dañ daan taggante dañ daan waxante lu baax waaye ñii mujj ñëw nag man xamal lu ñuy def moom waaye ñee moom loolu xam naa ko ci ñoom waaw mais loolu mooy dëgg parce que ay kilifa bu ñu àndu seen njaboot duñ mën a ànd kon nañ essayer ànd ndax njaboot gi ànd loolu mooy dëgg waaye parparloo bi baaxul ku dem ci yàlla da nga xam ne li nga doon def baaxul waaw te dem ba ci yàlla nag nga xam ne li nga doon def baaxul nga naan law ànd na laa naa karata nag loolu lépp du la ci génne waaw loolu ci génne de voilà. alors am na solo Oustaz ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di politique bi gis nañu li nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bi du ñàkk ni dégg nga ko fan yi moom moo animé débat yëpp que dañ ko war a abroger wala sax dañ ko war a def li nga xamante ni moom moo di autant pour moi ñi naan nañu abroger ñi naan nañu interpréter Oustaz naka nga jàngate lu mel ni amnistie loi d'amnistie bi mooy loi bi nga xamante ni si Macky Sall daf ko fi tëggoon à ce que mu baal képp koo xamante ni si amalante nga wan ak yoon surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo ay ñoom Sonko ñi nga xamante ni si dañoo jàppoon ni ko ñoom ñoo def à ce que ñu rey ñi nga xamante ni ñoom ñoo dee ci manifestation yi yu demee noonu pour que ñu baal ñëpp ñii nag dañoo bëgg ñu abroger ko maanaam dindi ko définitivement ñii bëgg ñu interpréter ko interprète mooy maanaam nga xool li nga xamante ni moom nga ciy jàpp ak li nga ciy bàyyi waaye nañu bàyyi lépp nañu bàyyi ñëpp parce que interpréter nangam ak loolu lépp amul solo ginnaaw tëgg nañ ko ne nañu baal ñëpp macha allah moo gën suñ baalul ñëpp coono lay indi parce que lii amul solo li am solo mooy nañu def li nga xam ne mooy dëppale réew mi jàmm mooy tax nit ñi nekk ci jàmm mooy kenn ku nekk la nga nekk ñu ànd ca yow kon nag lii baax na nañ ko bàyyi mu nekk benn waaw nañ bàyyi réew mi Macky Sall tëggoon na ko dem loolu nañ ko bàyyi mu wéy rek waaye di ko dekkalaat nag di indiwaat yeneen coono nañ interpréter xool ba xam lii dañ koy bàyyi lële dañ koy jàpp lii dañ koy bàyyi lii dañ koy jàpp loolu lépp ay coono la am na ñoo xam ne tey ñu ngi toog ci buñ toogee ci tamasa du toj waaw am na ñoo xam ne tey maara day taaj jàq nañu tiit nañu jaxasoon nañu
loolu lépp nag jaru ko nañ gis nga man daal kii yu bëri yi jaaxal na ma président daal su ma doon moom danaa def noonu moo Sonko ni ñu baal nit ñi nañu leen baal waaw ñi ñu mën a baal nañ leen baal ñi ci des ñu seet nu ñuy def ak ñoom waaye lii buñ ko toppee danañ dem ba mu jeexte lii duñ liggéey waaw duñ liggéey dara parce que amaguñ at waaye nag wax dëgg yàlla liggéeyaguñu dara waaw liggéeyaguñu dara kon nag dañoo war a jublu ci liggéey bi nag waaye buñ jublu ci nit ñi di sot nit kenn mënu koo régler yàlla rek xam nit kenn xamu ko bëri na koy wax ak yow ci mu nga ca mbir ma waaw kon nañu jël ni mbir mi rek def ko ni ko Macky Sall defoon baal ñëpp moo gën a rafet waaw. mais oustaz ñu bëri ci Sénégal yi dañoo jàpp ni que bu ñu defee comme ni Macky Sall defoon ñi nga xamante ni dañ leen rey ci manifestation yi ak ñi nga xamante ni seen mbokk yi seen doom yi dañoo dee ñooñu day doon loo xamante ni si maanaam kenn du leen fajal seen naqar ba léegi seen doom yi dem dafa nekk ci seen xol te bu ñu abrosé kenn bañ koo faj ba léegi nii day nekk loo xamante ni lu metti la ci ñoom. waaye bu leen naqaree ñu dem ca yàlla bu leen naqaree nañ dem wax ko yàlla rey ñi dem. kenn mënta rey nit waaw yéen a ngi nii deewu leen ci lu tax deewu leen ci yàllaa ko def parce que te yéen a ngi woon ci manifestation bi yéen a nga woon ci biir waaye kenn desu fa ci yéen kon nag ku dem rek yàlla la rey nañu gëm loolu waaye naqar ak nangam ak di naqar loolu boo la naqaree da ngay dem ca yàlla ne ko sama doom ji ci dee daa bëgg ñu wax ko maag yow ñu régler ko ngeen régler ko ak yàlla waaw ngeen nga régler ko ak yàlla waaw waaye loolu rek la waaw mbir mi daal mbiru yàlla la ku dee yàllaa la rey ku ñàkk yàllaa la xañ ku am yàllaa la may ku feebar yàlla la feebarloo lu dal nit yàllaa ko def dañ ne bala ngaa nekk ci diini dëgg da ngay nangu ñett islaam da nga koy am bu wér jébbal sa bopp yàlla bu wér imaan nga am ko gëm lu lépp lu am nga gëm ne yàllaa ko doxal lu neex ak lu naqare ak lu weex ak lu lewet ak lu tàng ak lu sedd ak lépp nga gëm ne yàllaa ko def ti nga rafetal nag boo rafetalee sa julli na rafet sa woor na rafet sa aj màkk na rafet lépp na nga ko rafetal soo ko defee wa diinu di salaasa xus aqwa uraaka diine ñett yi rek la boo kon na jàppati loolu sa ñett yooyu mooy diine kay boo gëmee yàlla kay baax na boo gëmul yàlla nag nga dem foo xam waaw demal foo xam rek ku rey nañ la rey ku rey lañ wax nañ ko xam xamuñ ko rey léegi kay bu fekkee lislaam la ñuy jël kon ñëpp la ñuy rey fay nit tabasat xusi la saw bu ko lu bu lëndëmee xamuñu ku rey rek nañu rey ñu nekkoon ca mbooloo ma ñëpp la ñuy bokk rey waaw loolu amu ci parce que ku rey nit ñu rey la an nafsu bi nafsi alquran la yàlla nee na ku rey nañ ko rey ku gaañ ni nañ ko gaañ ku lor ni nañ ko lor lépp yàllaa ko wax waaw waaye nag yàlla li mu wax day fekk nga xam ko ku rey nit ki kii xale bii dee na xamuñ ko fetal xale bee dee na xamuñ ko fetal kon gannaaw xamuñ ko fetal nañ daje li ñu yoroon fetal yépp rey leen loolu loi charia de loi charia loolu la nañ daje li ñu yoroon fetal ñépp rey leen waaw gannaaw fetal a ko rey bu dee xeer a ko rey ñu daje li ñu yoroon xeer ñëpp rey leen noonu la ñuy def waaw loolu charia la li député wax dëgg la waaye nag ana charia buy dox fi charia bi ma la wax nii lay doxee de ki yor fetal ki yor xeer ki yor doj ki yor lenn noonu la ñuy def waaw. waaw léegi bu ñu xamee ki rey kay amul justice bi kay mooy rey rek nañ ko rey. comme nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon am na si ñoo xamante ni génn nañ mu mel ne dañ ne loi bi ñu bëgg indiwaat nii
ñi nga xamante ñoom ñooy takk der yi la ñu bëgg a taxal parce que ñoom ñoo doon sécurité ñi nga xamante ni moom mooy nit ñi ñoom ñoo nekkoon ci terrain bi ñoom ñoo yoroon li nga xamante ni moom mooy def yi te ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy politiciens yi ñoom ñu woon seen i biir wala boog seen i ay liggéeyukaay yoo xamante ni ñoom ñu ngi leen doon aar kon est-ce que tamit nekkul ñi nga xamante ñoom ñooy takk der yi la ñu bëgg a xool ñenn ñoo xamante ni dinañ leen daal ah ku mën a doon de bu fekkee ne takk der ngay rey dañ koy rey amul benn werante ci charia kay laa bu dee takk der bee rey dañ koy rey benn sikk nekku ci waaw dañ koy rey ku mën a doon ki ku rey nii rek dañ lay rey an nafsu bi nafsi waaw ku rey nii dañ lay rey amul benn werante waaw moo xam fetal nga ko reyee moo xam loo ko mën a rey nañ ci rey nañ ci armée bi itam rey nañ ci ñoom di ñoom itam kon dañuy topp gaa yi nga xam ne amoon nañ xeer yi ñu jàpp leen rey leen parce que ku nekk gis nga mbir mi buñ ko toppee dafay lëj dafay indi ay lëndëm indi ay lëj nañu ko bàyyi waaw seet nu ñuy weexalee ñi nga xam ne si jaxalee ñi nga xam ne ñoo ci deele ñu jaxal leen waaw jaxal laa wax jaxal leen waaye du jot bakkan ba yàlla moo ko jël waaw mu ngoog jaxal nañ leen kay kon kay jeex na amatul naqar ak nangam ak fii la jaar fële la xar yi jaar loolu ay waxi caaxaan la jaxal nañ leen lekk nañ ko lu ñu bëgg a waxati ku jaxal kay buñ la ko joxee nga lekk koy jeex na waaw. mais état bi nga xam ne ñun ñoo fi nekkoon am nañu fi nekk ba léegi doon ànd ak président Macky Sall ginnaaw bu ñu tëj jàppee Farba Ngom ak ki nga xamante ni moom mooy Tahirou Sarr jàpp ko tëj leen ba naroon génne xaalis bu bëri pour joxe caution tere fi kii tamit muy Mansour Faye pour mu jógee daf gars yi dañoo def délégation bu góor dem si kër xalifa généraux yi pour dénoncer nguur gi fi nekk ñu wane ne pour nguur gi da leen di jaay doole est-ce que loolu nan nga ko gisee loolu xalif généraux yi mënuñ ci dara ñoom dañ naan patt rek parce que yi fi xew ñu wax ci te fajuwul dafa bëri kon kenn du leen dugal ci waxi caaxaan yi waaw li fi xew xalifa généraux yi ku ne wax ci faalewuñ leen ñu dem ba lii ñëw ñu wax duñ ci wax benn baax benn kàddu duñ ko ci wax dañuy seetaan rek suñ bëggee xalif généraux yi di leen déglu dañuy déglu xalifa généraux yi suñ ne def leen ñu def buñ ne baleen ñu bàyyi waaw kay waaye koo xam ne boo la defal doo def bu la bàyyi doo bàyyi nga jaaxle dem ci moom du la defal dara du ko wax waaw bu ko waxee day dugal boppam waaw. li nga wax ni sax dañu déggal kàddu ki nga xamante ni moom mooy suñu xalif général ji sëñ Mahi Niass ndax gisoon na fi def benn sortie boo xamante ni li nga wax loolu wax ne maa ngi wax waaye xam naa dinañu ma saaga mu ngo xam nga kilifa diine goy wax naan danañ ma saaga ci saaga ni mu garaawee nga di ko def nitu diine loolu garaaw na waaw xam nga ni kookoy wax loolu kooku du wax waaw danañ ma saaga kiy wax xam ne danañ ko saaga te koy saaga yoonam nekku ci mooy gars yi dëngulu rek waaw dëngulu naan sàngara fee dëngulu tux yàmbaa fële dëngulu fële ñàkk yar lu leen neex def lu leen neex waa rek ñooy def noonu waaw waaye na nga da nga leen di bàyyi yàlla parce que li ci kanam rawul bët bu ko olof waxee dafa juumul li ci kanam rawul bët waaw li ci kanam rawul bët nañ door dàq rek ba xam waaw kenn ku ne da nga jot sa wàll incha allah. alors xam naa suñu dernier point rek mu jëm ci li nga xamante ni moom moo di beneen actualité oustaz lan la yàlla àtte wala sax lan la wax ci li nga xamante ni moom moo di jeeg buy sëy maanaam war a am doom amuloo doom wala sax nga yeex a am doom mu jur acharnement ci li nga xamante ni moom moo di tax Sénégal sax mën naa ni loolu moom seen problème la chaque jour mais dañoo gis ki nga xamante ni moom moo di Fatel Sow jabaru Ngaaka Blindé mu def benn vidéo di naqarlu moo yi nga xamante ni ñi ngi ko koy jàll ginnaaw bi nga xamante ni sëy na ay at amagul doom ñuy wax kanaa lan moo tere mu am doom boo bëggee téye sa jëkkër da nga koy jural doom problème yu mel noonu doon problème société boo xamante ni si tout le temps Sénégalais dañ ciy wax lan la si lislaam àtte soo bëggee téye sa jëkkër da nga koy jural doom am na ñu jur fukki doom ak juróom te téewuñ seen jëkkër am na ñu jur doom yi du jeex téewuñ seen jëkkër loolu du wax boo bëggee téye sa jëkkër da nga koy jural doom loolu du wax doom yàllaa koy yore yàllaa koy maye yàlla moo ni ndigg lu ne doom ya ca ne danañ judd ñii danañ judd dee ñii dudd waaw yàlla wax loolu yàlla yor lépp mooy joxe dund mooy joxe dee mooy joxe doom mooy joxe lépp waaw
kon nag bu doom juddoo yàlla la bu doom juddul yàlla waaye buñ ne nag boo bëggee téye sa jëkkër da nga koy jural doom loolu ay fen la du benn dëgg parce que nit jigéen ñaa ngi juri doom am problème seen jëkkër jigéen ñaa ngi jur doom xas am problème ak seen jëkkër waaw ñii aw fii ñii aw fële ñële aw fële waaw ñu ànd ak seen yaay mere seen baay waaw loolu koy am na fi loolu koy gis nañ ko du jeex. le fait que ñàkk doom doon problème ci dëkk bi. ñàkk doom maanaam boo sëyee amoo doom rek yow moom nekkatoo si jàmm. sécurité. luy loolu. Sénégal kay fii kay société bi si moom ñoom ñoo lay beddi ñoo lay xas ñoo lay wax. waaw nañ la xas yàllaa yor lépp parce que yow boo gëmee ne yàlla moo yor lépp jeex na soo ko gëmul nag mooy waral nag ngay naqarlu xas yi waaye boo gëmee ne yàlla moo yor doom mooy maye doom te it bëri na koy ñaan doom te doom jigu la bëri na koy naan doom jig na la kenn ku nekk na dem ci la ko jig rek moo gën waaye société bi dañ may xas ak waaye yow boo dégloo nit ñi kay yaa xam bul déglu nit ñi déglul yàlla rek déglul yàlla miy maye doom bu la mayee nga jël bu la mayul nga toog jàpp xam ne lii moo ko def te yàlla lu mu def nga nangu ko jaamu yàlla la yàlla lu mu def nga nangu ko jaamu yàlla la yàlla lu mu def nga lànk ko loolu mooy yàlla la te mooy yàlla baaxul waaw nangul jaamu yàlla gi rek moo gën ngay nangu mooy yàlla gi am doom yàllaa ko yore yàllaa yor mbiri doom nañ ko bàyyi ak moom acco moom benn àtte amu ci moom moo yor xaru boppam na xaru rek waaw xaru na yow mënoo am doom ñu di la wax mënoo am doom waaye yow toppal fële mënoo am doom nanga nga dem dëgg ci loolu xaru yaa rey sa bopp yow boo dajee yàlla xam nga lim lay def loolu jarul xaru nit ñi ñooy ñan yow boo amee doom lu mu jëriñ nit ñi dara boo ñàkkee doom lu mu leen di wàññi dara kon kay yow sa yoon bu mu ne ci nit ñi na sa yoon nekk ci yàlla rek doom yàllaa koy may nit bu la ko yàlla mayee nga am ko bu la ko yàlla mayul doo ko am kum tax xaru da nga xaru waaye loolu la yàlla bëgg waaye ti itam bi ci des kaay ma wax la 40 ans ku am doo am doom 40 ans ku ko am da nga am doom tu dañ ne ku am 40 ans ménopause nga du loolu lañu wax 45 ans 50 ans lañ ñu ménopause waaw ngeen fukkaatu juróom am na ku am lopp loolu Sayyidatuna Xadija ànd naag yonent bi mu amee 40 ans la ko yonent bi takk 40 ans te jur na juróom-ñaari doom ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ay waxi caaxaan la rek gis nga feeg deewoo doom jomb la feeg yow nel patt rek feeg deewoo doom jomb la acca nekk leen ci rek di ñaan yàlla li ngeen am doom waaw nekk ci rek di ñaan yàlla rek da ngeen am doom waaw loolu maye doom waaye nag nekk fii di topp waxu nit ñi bay xaru boo xaroo da nga ñàkk sa dund du la amal njëriñ ti boo day yàlla da nga sonn waaw ndaw lan bañ a am ndaw bañ a daganal islaam bëgg na ko dafa bëgg jigéen lam yatmithunna insun qablahum wala jaan fa bi ayyi rabbikumaa tukazzibaan jigéen war naa toog ba am jëkkër benn góor du jotee ak moom dara benn góor du séq ak moom dara bu amee jëkkër nag ba mu pare ñu koy jébbale nag foofa lay méttee waaye xoolal da ngay jigéen juñ jébbale tey suba daw am mu dem ca course ba te ndaw si ti mooy dawiti mooy jël peekat mooy jël pee ko du jigéenu dara xoolal loolu am na itam beneen affaire bu am sax ndaw ngay dem di ko foo xam nga ne xale bu jigéen buy dem di def planning waaye léegi lu mu na ma def plané dafa bëgg a plané rek di dem di taxawal ba am jëkkër dem ci médecin yi ñu defaral la faux ndaw waaw mooy faux ndaw rek waaw ndaw gu dëggul loolu lépp ay tappale rek la waaye fexeel gis nga ndaw dëgg bu ko jigéen yoree
bu jëkkëram sëy moom musiba am waaw benn yoon mënu ko cee gañe mukk te bis bu ko gaañee fu mu jaar dana gaañ ndaw si bu ko gaañee mu ngi buy tuuri ndox doom bàyyi ma koy lëng yóbbu ko day diri tànk yi ndax day gaañu day métti ndax nañuy sëy moom moo métti waaye léegi cam dañ lay maye léegi nga daw léegi jël course ba paye waaw yow sa yoon nekku ñu moo doy waa tool la nga naan doy na waar tool la sutura bi yéen ñaar kay fa la sutura bi yem waaye kay sutura bi demul ci mbooloo mi yéen ñaar la ndax yaa ngeeg ndaw wala amoo ndaw soo dëggoo ngeen ne ko am naa ndaw boo dëggoo ngeen ne ko aw ma ndaw mu jeex waaw waaye bu dee jamono bi góor ko laaj da ngay caaxaan góor gu laaj jigéen ne ko am nga ndaw est-ce que góor ga am na ndaw góor ga est-ce que am na ndaw moom laa wax ndaw waaw góor moom pour ma wërta am ndaw bañ a bañ góor mooy ku toog ba am jabar ma soo xam jigéen loolu lay ndaw góor toog ba am jabar te ma soo xam benn jigéen waaw loolu mooy ndaw góor ndaw jigéen mooy toog ba am jëkkër ma soo xam benn góor ñoom ñaar nañ am ndaw waaye yow nga man de bu may jigéen nga ne ma ndax am nga ndaw may la yow ndax am nga ndaw at yeex ako nekk da ko laaj jàpp leen ko léegi ku ne na ko laaj sa morom waaw jàpp leen ko léegi ku la ne am nga ndaw ngeen ne ko yow ndax est-ce que am nga ndaw mais sa société bi focus suñ ci góor ndawam jigéen rek lañu wax kam war a waaw moo tax nag léegi nag soppeeku leen waaw mu jeex tàkk waaw góor gi ndax am nga ndaw mu ne yàccaaral ngeen ne ko bu ma fontoo amoo ndaw aw ma ndaw nañ dem rek baa ngi tàqale ko rek mu jeex waaw waaw fu la di amoon ndaw aw ma ndaw kay ñu dem ñu tasaaroo rek ku ne dem sa yoon loolu rek la alors am na solo Oustaz xam naa rek mu bàyyi la nga tàggu mbokk internet yi waxtaan bi am na solo waaw voilà comme ni ko sama naataango yi waxee ñu lay baalu àq bu baax a baax dëkk bi xanaa dëgër na metti nee na nga ñaan aussi nee na ñu nga ñaan ginnaaw bu ñu la baaloo bu baax a baax ndax chaque jour ñu ngi lay déranger di ñëw voilà di la yàq say nelaw ak yu mag bu toll ni yow ba pare chaque jour rek ñu waaw dëgg la nit da ngay gore dëgg la voilà loolu moom am na moom franchement wax dëgg yàlla ci ëmbul bi ak li nga xamante ni moom moo di disponibilité bi à chaque fois rek ñu lay ñaanal ngay gën di yàgg di gën di wér aussi tamit loolu lu am solo la loo fi gën di yàgg rek muy gën di baax si ñun franchement dañoo dem ba dañoo jéggi sax li nga xamante ni moom moo di ñëw rek interview la ku la ci gëj a gis sax da nga koy manqué tellement que dañoo jige ba nga xamante ni si léegi romb na foofu ñu lay ñaanalaat bu baax a baax di la baaluwaat bu baax waaw baal naa leen àq waaye àq amu ci ndax itam man lii yàllaa ma ko sant li la yàlla sant nag loo ci man def rek boo ko deful yàlla jëflante yow soo ko defee wàccoo nga ak yàllaa ma ko sant li yéen fas aloo li dikkri in kuntum laa taalamuuna yéen ñi xamul laaj leen ki xam bu ko defee mu tontu leen kon yàllaa ma sant tontu yàllaa leen sant laaj yéen ñi li may laaj yàllaa leen ko sant man mi leen di tontu yàllaa ma sant tontu moo tax loolu amul problème amul problème dëgg la nag xëy na mag laa wala nangam loolu lépp ci la bokk waaye nag jërë ngeen jëf bu ngeen ma laajuloon du ma ko mën a wax te du ma am fu ma koy waxee te du ma am ñu ma ko wax waaye tey adduna bi yëpp danañ ko dégg adduna bi yëpp danañ ko jot adduna bi yëpp danañ jot waxtaan yi ñuy def toujours ci samedi bi kooku baax na bu ko defee ku ci xamuloon da nga ci xam dara am na ñu xamuloon danañu xam tey lu bëri am na ñoo xam ne xamuñu woon ne nekk góor jànq lay doon bu la nit na foo toll nga ne ko foo toll mu jeex yaa góor gi jeex na ngeen jeex ko defee kenn ku ne dana yaru kenn ku ne dana xam fa muy war a yem waaye tiim jigéen mel ni tiimoo sa ndey nga tiim sa ndey nga koy xoolee ndax itam comme sa ndey la ndax jigéen la waaw nga war ko ormal waaye ormal nga ne ko ndax jànq nga mooy la yow itam ndax jànq nga waaw mu jeex ko defee noonu rek la
àdduna noonu rek la àdduna da ngeen di jàppalante rek àdduna dimbalante la àdduna weeru koor wi nag ñu góorgóorlu ci muuru koor yi ñu génne ko muuru koor nañ ko génne te bañ ko génne xaalis ku génne xaalis nag sa affaire la bu la neexee nga def waaye daa dugg wala ceeb mooy li wér mooy li amul benn weerante amul benn sikki sàkka amul benn wax moom ñëpp d'accord nañ ci loolu waaye bële moom am nañ ci ànd am nañ ci àndul man nag su may def damay def la ñëpp ànd man loola laay def acca wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.